man maa ngi doog a gëm ne parce que dama daan gis ñu ne Sonko mooy Jomaay mooy Sonko waaye man barki démb laa gëm ne dëgg-dëgg Jomaay mooy Sonkoy Jomaay ci wax ju bari ñàkk a dal ak wax loo xamante ne nii loo wax génn ci. Donc c'est la même chose ak li nga xam ne sëriñ moom moo di fonds politique yi nga xam ne sëriñ moom la ñu waxoon dañu koy dindi wuñ ko dañuy supprimer au conseil dindi wuñ ko dañuy supprimer yooyu yëpp ñu waxoon dañ ci dellu ginnaaw donc dellu si waat ci fonds politique yi malheureusement une fois de plus def lu dul dama ne ridiculiser parce que c'est trop dire mais quand même delloo ginnaaw li nga xam ne si moo di seen i ay cadre. continuer fonds politique yi day continuer kenn du ko supprimer. non dañu waxoon ne dañuy dindi fonds politique yi remplacer ko par des fonds secrets. yoo xam ne dañ ciy waxtaan mu am au moins 2, 3, 4 personnes yoo xamante ne nañ xam de quoi il s'agit ak fan la dem mais ci liñ ciy def généralement ci ay actions yu ñu koy destiné dëkk bu ne am ko du loo xamante ne mën na nekk dans la place publique malheureusement. soo ko waxee nag ñu ne la waaw mais c'est pas réaliste moo tax ci livre bi dama ne fonds politique yi dañ koy remplacer ak fonds secret ñaar yooyu bokkul fonds secret mooy am réew dafa am ay dépenses yoo xam ne c'est des dépenses sensibles kenn mënu koo bind ci budget boo xam ne da nga koy def ci site ministère de l'intérieur ministère des finances du moins fonds d'espionnage mënoo ko bind mënoo ne Sénégal day espionner réew sangam 500 millions lañ fa prévoir yooyu dafa laaj ñu def ko des fonds secrets mais fonds secrets yooyu d'abord dañ koy voter à l'Assemblée bu ñu paree c'est des fonds yoo xam ne dañ koy contrôler ils prêtent serment ñoom ñooy dem vérifier la régularité des dépenses qui ont été faites sur ces fonds politiques mais dans une démocratie mënul am benn dërëmu citoyen bi boo xam ne dañ koy jox kenn mu koy fooy nu mu ko neexee loolu du yoon. benn instant da ngay dégg ci nit ñi sax ay ñu koy tuddee ay deuxième tour dem na ba di wax ne xaw ma. il a rappelé hier. voilà ay deuxième tour ay xolu gaz bi ak yooyu. xamul lu am ba des. mooy dama jàpp ne waa Pastef ak le régime en place nañu gën a jël Bougane au sérieux dans le débat d'esprit dans le débat d'idées mais buñ ko soofantelee wala ñu koy jéem a suufeel ma ne Olof Ndiaye dafa ne dem nga saxal moom taal sa daaya li ma la bëgg a wax mooy képp koo fi gis mu la envahir benn pouvoir opposant ba mu fi muy jugee dañ ko doon xeeb wéetal si. ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon lépp la ñu jël yóbbu ko. waaw xam nga moom président comme moom lay topp bi muy commencé li nga xamante ne mooy jàkko presse bi dafa sol ay verre président Diomaye Faye nga xamante ne man moom lu mu def dama koy def man dama koy topp mooy suñu président mu ne ba si digg bi nag mu sumi waat verre yi xaw ma nag lu tax mu sumi ko man tamit damay sumi comme moom noonu la defoon dama jàpp nag ne président bi nag li tax mu sol verre yi moom loolu la sant lu tax mu sumi verre yi mën na am dafa jot ndigal mais mën na ko sol de jàppoon na ko bu baax mais man. salaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare di leen bégee di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube comme ni ma koy faral di waxee di leen wax ngeen di abonné di like vidéo yi te leen like yéen ñi nga xam ne doo leen raté vidéo yi ba noppi abonné woo leen tamit doo leen abonné benn yoon rek affaire bi gën a gaaw voilà di leen wax ne maa ngi ànd sëñ Moustapha Mbacké di sëtu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek yàlla da ko see may tawfeex bu baax a baax ku si am jafe-jafe da ngay daal di jël numéro boobu jokkoo ak moom mais day ñaan tamit day listixaar xam nga ndeysaan opposition président Bassirou Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko bi xam nga lan moo leen dal maanaam dafa am lu ñu doon espérer jàppoon nañ ne yàgg mën nañoo fexe ba dugg ci diggante Sonko ak Diomaye léegi nag ginnaaw sortie bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye def fan yi passé maanaam loolu gars yi naan fatt fépp président Bassirou Diomaye dafa ñëw fatt fépp léegi ci fatt bi mu fatt fépp te da koo fatt ak doole léegi nag loolu moo tas yaakaaru gars yi fi mu toll nii boo leen xoolee seen sortie yu mujj yi yëpp da nga leen di xool xam ne ñi amatuñ benn yaakaar parce que benn yaakaar lañ dese woon mooy nañ fexe ba écarter Sonko des ak Diomaye buñ jàkkaarloo Diomaye xëy na moom mën nañoo négocier ak moom jàpp nañ ne Sonko moo dëgër bopp Diomaye neex naa négocier te xamoo leen ne Sonko mooy Diomaye mooy Sonko
léegi nag amatoo leen benn pexe li leen dese mooy loolu ñu naan borom gémmiñ bi nàcc du wax jàmm instant bi seen dernier bal yi ngeen deseen moom ngeen di décharger instant bi léegi lépp loo leen wax na leen ko nit ñi jéggal lépp loo leen wax na nit ñi xam ne waxee leen ak seen conscience tranquille parce que seen yaakaar tas na instant bi fu ñu xam ñu ngi fay jaar di tell gis naa majj numéro 2 génn na wax kooku sax man léegi moom kooku moom du ma attardé wu si moom parce que du dara ci réew mi doo ministre doo député doo maire doo dara kon man du ma nekk fii di sonal sama bopp si yow mi nga xam ne Kirikou yow Kirikou nag da nga fekk vraiment Kirikou yi jamono yi yaa ngi jéem a incarné yow yaay leaderu APR wala leaderu benno tas yaakaar boobu nga xam ne Kirikou da ngaa matul nit quoi problème bi mooy da ngaa matul nit Kirikou bëgg nga mais munoo vraiment gis naa Lat Diop mu doon xas président Bassirou Diomaye avant muy nekk président naan bis bu jàkkaarloo Petit nag wala bis bu jàkkaarloo kii mais yow mi la ñu waroon a wax ne la yow bis boo jàkkaarloo Petit wala boo jàkkaarloo ak ñoom Joe Biden parce que nag vraiment yow sama waa ji wax dëgg yàlla yow nag ñoon na bu sa aas daal waxoon ñaataat nga am de Kirikou nee na moom mu ngi doog a xam ne mu ngi doog a gëm ne Sonko mooy Diomaye te Diomaye mooy Sonko kon yéen ñun liñ fi nekk di ratatati yëpp yéen gëmoo leen ko woon kon waaye yéen ban kanam lañ leen woon bu war a mën a tax ñu naan la Sonko mooy Diomaye ngeen di ko xel ñaar quoi ba tax ngeen toog ba tey ngeen koy soog a gëm da ngeen ko wax jël ko ci côté bu négatif waaye ak côté boo leen ko mënti jëlee Sonko mooy Diomaye mooy Sonko ginnaaw nag yow gëm nga ne Sonko mooy Diomaye rek alhamdulilah ginnaaw gëm nga ne Diomaye mooy Sonko alhamdulilah waaw te na nga moderniser say langage nag gis naa la ci sa conférence de presse ngay jéem a am lu fit député ngaak maire ngaak lum si mënti doon président boo ko jàllee baat di nga xam ne lépp dëgg la ñun ñoo la gën a yabaate fuuf dégg naa la de ngay jéem a bërëxal ay kàddu di xool ba xam boo làmbee mu nooy nga jàll fii ñu la gën a réew fi nekk dañ lay wax rek waaw boo bëggee mu naayesal ko soo bëggee mu réewal ko ñu réewal ko ñoo la gën a réew soo bëggee mu salte ñoo la gën a salte waaw lépp looy jaay mën nañ koo jënd ñun l'essentiel mooy ku ñu puruj ñu paraj la waaw pour gën koo wodd rek moo tax waaw mais moo tax ma waxee ko noonu ku ñu puruj ñu paraj la waaw mais lu ma la bëgg a wax mooy na nga wodd say kàddu Kirikou da nga ñoo war a wax sa aas comme gëm nga ne nag Sonko mooy Diomaye mooy Sonko alhamdulilah waaw fi mu toll nii nag seen bal perdu yi ngeen déchargé leen ko en tout cas président Bassirou Diomaye am na sens parce que sens bu rëy la mooy amul opposition bu dëgër boo xam ne mën nañoo jàkkaarloo ak moom xëy na ci kanam tuuti ñeneen fël ñoo xam ne au moins sax dinañ leen xaw a considérer wala ñu xaw leen a bàyyi xel xam nga président Ousmane Sonko bi muy opposé wu ak Macky Sall Macky xam na ne Ousmane Sonko mii may opposé wul am na électorat bu nekk si ginnaawam bu diis boo xam ne bis bu ma jàmmaloo ak moom ci ay élection dina ma indil jafe-jafe bu rëy sax moom xam na loolu moo taxoon ma doon ko teg coono yi mu ko doon teg waaye ku ci mel ne Bougaz ak consort googu ñooñu tey yéen boo leen yaakaaree ne da ngeen di nekk fii di jéem a teg pression nguur gi pour ñu di nekk fii di leen monter ay dossier wala yooyu yéen a ngi nax seen bopp de nguur gi am ñu seen jot de bu leen yaakaar mukk ngeen di victimiser wu di jéem a sonkolu surtout Bougaz moom yaakaar nga ne un jour viendra état bi di leen jug di dal sa kaw ngay génn di war say conférence de presse di victimiser wu naan gis nga leen dañ maa singali amuñu sa jot parce que nag yow amoo benn électorat yow même boo amoon électorat sax ñi amuñu sa jot rawatina nag ngay politicien boo xam ne amoo benn loo xam ne état sax mën na la koo xool tiitee la ko ba média nga yor te yow suñu téléphone yi ak suñu appareil yi ñu yor suñu seen YouTube yi moo ëpp doole sa média boobu ndax bari na lu fay jàll loo xam ne buñ ko doon du woon dagg di ko tegaat fii di leen ci mbarak ñii di seetaan duñ ko sax yëg parce que amuñu seen jot ñun ñoo koy bëgg di ñoom ñuy divertiru di reetaan ñuy dagg seen i yëfu dof yooyu yenn saa yi di ko teg fii pour ñoom ñuy reetaan naale voilà comme ça ñun dañuy bëgg divertiru rek ñun dañ leen di deseeroo noonu quoi mais amuñu seen jot de public bi seetaan amuñu seen jot yéen voilà bu fekkee na ngeen yaakaar dara ngeen ci réew mi nag vas-y
mais ma nga yow yéen opposition bi daal dalal leen seen xel opposé wu leen ba mu neex dem leen ci réseau yi ngeen ngal-ngali wax leen lu leen neex waaye nag ci kaw ci njekka waaw lépp loo leen di wax ci njekk ndax loo leen di jaay ñoo leen ko ëppale ñoo leen dàq gatsa fuuf dañoo gatsa ba génn boîte vocale waaw yéen xam ngeen si dara kon nag waaw na ngeen xam ne ñoo ngi fi de waaw la fi nekkoon 2021 ba léegi jóg fi waaw na ngeen opposé wu ci yar ak ci teggin ku fi débordé nag ñus la rek. ay kii ñàkk sa màggal di ñaan yàlla yonent bi sëñ Tuba maam Alaaji Fall Mbàkke mi mu tudde yàlla na yàlla yokk xéewal yi defal ñu ko defal ko mboolem jullit daal wa sallallahu taala ala sayyidina secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne doo ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa sunu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon siirul masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa xëy ci baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali koog néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaan ko yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci biir néegu sëy am Sidi Lamin Baara moo sañ a fat dàmpamu waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz